asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp yàlla nañu yàlla boole baal yàlla nañu yàlla nangul yàlla nañu yàlla jéggal fàttali suñu bopp den fàttali ki doon def bayaan wax surtout ci wàllu nag dekki mooy ki nga xam ne bu faatu dana dundaat ci biir bàmmeel dundaat muy dundu barzaq ñu dekkal ko itam yowmal qiyaam kon li mu wax ñàkk jub gi ñàkk jub ñun ñëpp problème bi mooy ñàkk gëm dekki rek waaye képp ku gëm ne lépp loo wax da nga ko waxaat loo def da nga ko defaat loo leble danañ la ko fay ku gëm loolu da nga am noo dundee fii ci àdduna da nga jub kon ñàkk jub bi lépp mooy dañoo gëmul dekki rek waaye ku gëm dekki da nga jub bi imaam di julli bi faatiha bi jeexe aaya bi mu ci def mooy afa hasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun day dëppoo ak loolu benn la suñ boroom moo wax ne ndax da ngeen a jàpp ne dama leen bind rek ci pon yi rek bind leen rek ngeen di yaataa yumbi lu leen neex ngeen def te du ngeen dellu si ci man déedéet da ngeen di dellu si képp koo xam ne wax nga benn baat bu dee baatu yiw ñu ngi ko enregistré bu dee baatu safaan ñu ngi ko enregistré yawmal qiyaama dañ la ko wan ci sa kanam réglé ko maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid amul benn kaddu booy wax te lu dul bee bi am nañu ko jël enregistré ko bind ko yawmal qiyaama danañ la ko déggalaat kon nañ bay xel ci suñu bopp jaamu yàlla jub fastaqim kama umirta jub ni nga xam ne la ko yàlla diglee du suñ diggante ak suñu boroom rek suñuy diggante it ni ñuy àndee maanaam jaamu yàlla jub suñu diggante ak suñu boroom noonu lañu war a jubee suñuy diggante ñun ci suñu bopp ndax lépp dañ koy régler yowmal qiyaam kon nañu bay xel suñu bopp xam ne àdduna du kër yowmal qiyaam mooy kër buñ seetloo ne ku gëmul dekki da nga xamul dara rek ku gëmul dekki da ngaa seetluwul ndax buñ seetloo waxuma sax ñun ñii fi nekk ci biir jàkk ji wala ci koñ bi wala fii ci quartier bi waxuma téeméeri at ci gannaaw waaye 60 ans ci gannaaw rek quartier bi sax amutoon téeméeri at ci kanam nit ñi fi nekk ñëpp kenn duutu fi nekk ñeneen ñoo fi nekk kon ki nga xam ne nag moo sos loolu bu ne la danaa la dekkalaat nga war ko gëm kon nañ delloo suñu bopp ci suñu borom tabaraka wa taala li ñuy ñaan fukki yoon ak juróom-ñaar lu mu néew ne bés bu nekk bu fekkee julli da nga ko ñaan muy ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin faatee loolu rek la ñaan jub rek kon jub googu nañ ci bay xel yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp am nañ suñu benn doom bu faatu bu yoroon daara ñu koy wax Mouhamadou Niang amoon daara jàng mokkaloon na alxuraan yu bari lool dafa génn àdduna démb yoroon daara fële ci kër Moussa daara ju ñëw na ci ay waxam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci ngëneelu rafet jikko mu ne akmalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqan ki nga xam ne moo gën a mat ci jullit yi gëm yàlla booy xool ki nga xam ne moo gën a gëm yàlla mooy ki gën a rafet jikko waaw màndargaam ku gëm yàlla ay màndargaam bëri na waaye ba ca gën a fes gën cee kawe mooy rafet jikko ku leen a gëm naa yàlla nga xool ay jikkoom rafetul xamal na kooku ngëmam matul waxuñ ne gëmul yàlla waaye ngëmam matul kon bu ko defee ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci ngëneelu rafet jikko ne inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyaama axaasinakum axlaaqa ki nga xam ne moom laa gën a bëgg ci yéen nga xam ne moo may gën a jege keroog yawma alqiyaama ñooy bokk fu ñu nekk nee na mooy ñi gën a rafet jikko ci yéen ñoo may gën a jege ñoom laa gën a bëgg moo tax alquran ba alquran jeex
li muy gën a jàngale mooy rafet jikko ak di ñaax nit ñi ñu sonn ci defar seen jikko. boo xoolee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay waxam ak ay jëfinam yépp kooku day tourné ci biir rafet jikko. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek moo nekkoon mission wax na ko innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. kon yéen mbokk jullit yi, jikko ju rafet jar naa sonne, ndax képp koo xam ne yàlla def na nga góorgóorlu ba sa jikko rafet mucc nga. moo tax boroom xam-xam yi ne teg ay jaaruwaay yoo xam ne jullit bi bu ci jaaree jikkoom mën na rafet, ndax ni mu amee ñoo xam ne yàlla daf leen a baaxe boole leen ci ay gaayam ñu judduwaale jikko yu rafet, yàlla mayu ko ñëpp. noonu la amee ñoo xam ne tamit judduwaale wuñu ko waaye góorgóorlu moo leen koy may. nee na ci biir góorgóorlu googu nag am na ay jaaruwaay yoo xam ne boo ci jaaree mën ngaa dem ba sa jikko rafet, ndax doomu aadama matul, te jullit dëgg mooy koo xam ne dafa jàpp ne moom matul, am na lu mu manqué. waaye boo jàppee na sa lépp mat na rek, sa jikko rafet na, sa lépp mat na, yaa ngi ci erreur, ndax boobaa seytaane jekku na la te yëgoo ko. ndax yonent yàlla Moussa benn bés dafa toog mu seen kuy ñëw, ma nga sol benn jàllaa bi ma ngay def ay couleurs yu wuute, lu mu ko gën a jege rek couleurs yi di changé. ndeke seytaane la, mu ñëw nuyu ko ne ko dama laa seet si woon tey. mu ne ko yow ku yàlla rëbb ki looy def ci man, mu ne ko dama laa seet si woon ndokkeel si la ci woo gi nga xam ne yàlla woowoon na la ko ngir jox la tawraat. ba ñu waxtaanee ba muy dem mu ne ko dama bëgg nga wax ma fan ngay jaar jaamu yàlla yi ba di leen yàqal. mu ne ko bokk na ci fi ma leen di jaar mooy da nga gis koo xam ne am na pas-pas yéene def lu baax, yéene saraxe wala yéene def jaamu yàlla sàngam, yéene defar diggante sàngam, ma fexe ba fàttale ko wala ma fexe ba divertir ko ba loolu du ko def.